fa la yoroo fa la defee lépp amoo siis. kon waa Guédiawaye la. presque Guédiawaye la defee lépp. nee nga jël prince après nga xaar Eumeu Sène. waaw non fi mu ne moom boo daanee prince moom. non prince saa yi moo nekk. Aliou Dia sama doom baay maa ngi lay ziar. Pikine moom mais combat prince ak Gris Bordeaux mu ëpp ci liñ proposé ki nga xam te ne moom mooy. prince kii moom Pikine moom moo waaw nee ñu jël prince non Gris Bordeaux bu mag. waaw ak prince. non Gris Bordeaux Fils de Balla wala prince mais prince nag moo ci ëpp. waaw. xaw ma nag lan mooy problème am. mais lenn mooy problème moom Pikine moom li ma ci jaaxal mooy da ngay tolloo. ah buur géwél a ngi woote de. buur muy ko déclaration kii moom. ma jël. grand nga taw jël nga koy. ah allo. grand nga lu ma daal. waaw lu ma neex laay wax lu ma neex laay wax. may ko waaw. alma ko. waaw yow comédien nga rek yaa ngi Zarko yéen a bokkandoo arab yaa ngi Zarko yéen a bokk arab yéen a bokkoon arab yaa tax a wax ko yaa ngi Zarko yéen a bokkoon arab ah yow Sapale tamit xamante nañ yow maa ngi xam nga sa guddi dañuy déggante xam nga ne grave dara mu si yow. looy wax ni. laaj ko. kum faral moom. kii Sa Thiès a faral. ñu ngi ay vidéo bi muy waxee de. Zarko yow buur. ma ne. waaw léegi tontul ma déglu la. mais buur da laa yor boobu sa nag yéen ñaar yéen a bokkoon arab. mais buur xam nga lu ma jaaxal. Fils de Balla sànq ba léegi mi ngi naan dafa yor sa vidéo booy waxee ci Sa Thiès. allo. Fils de Balla. allo buur. waaw Fatma. ma ne Fils de Balla nee na conseil yi ngay bu yor Sa Thiès nee na vidéo yi mi ngi si ñoom de audio yi. amul réseau. lan moo gën a gaaw. oh buur. buur bi moo gën a xam ne Sa Thiès mën Zarko moom mii weddi ko sax. woo nañ ko appel woo nañ ko appel nii mu ne xam ngeen ne Sa Thiès mën Zarko moom mi. allo buur. waaw. nee leen dañ ko génne. waaw dina génn. nee na yow yaa ne Fils de Balla Sa Thiès moo mën Zarko. Fils de Balla Sa Thiès moo mën Zarko. damay wax waxu dëkkaale rek bu rafetal. non yow tu me connais. non je te connais très bien. on te connaît. buur Fils de Balla bàyyi kii waay. Sapale on te connaît. ndax sama waay la te dëpp bokk. waaw. xam naa bu ñu doon bëri Zarko ko mën ngay faral. dégg nga. mais est-ce que loolu di tere jooy. mais prince soo ci wax buur dégguma nga wax ci prince. waa presse barki démb dem naa ci Fatma benn sortie. mooy dëgg la c'est un champion. mais na gën a profité wu ci ñi koy critiquer. si. xam nga boo dee xale mbooloo jox la bopp. boo dul profité ci ñi lay critiquer rek bu yàggee nga loolu. dëgg la. xale la am na mbooloo macha allah am na doole mais qualité de lutte bi des na lu bare ba bari. mënuma concevoir njool mu toll ni moom. moo daan te ak temps bi mu toll mu jëlee ci kaw di xeex ak dafa touché la loolu d'accord. loolu moom je ne suis pas. en bi ci des façon bi muy xeexee garde est très ouverte. garde bi dafa ouverte dafa yomb. loolu bokk na ci li ko indil ay jafe-jafe il a pris des coups yoo xamante ni que xaw na kaawoo aussi quoi qu'on dise. donc te lambam du yomb lambam dafay metti li des. dafay yomb mais dégg nañ Fils de Balla gars yi ñi ngi proposé presse mais moom nee na xajul ci boy yooyu mais yow loolu loo ci wax. waaw xam nga Fils de Balla n'est pas un lutteur comme les autres nag wax dëgg yàlla. li ma daan wax laay wax c'est un robot hors pair. tey xam na comment manipuler ces jeunes là. tey nag su ma doon moom nag benn problème le benn défaut la am. muy ban. mooy dafa rëy. mooy boobu waay. businessman. la toll. dëgg la. man su ma doon moom li ma koy saf nañu am nañu xaalis. te man wóor na ma ni que te Balla du ma lekk xaalisam. kon jàpp nga ne booy yi mënuñoo yëngal Fils de Balla. buur ak lay neexal nag yaa ngi daw. mais nag yaa ngi neexal Fils de Balla de. yow Fils de Balla li fi wax Zarko nga koy neexal nii. yow xam nga man samay waaw yow de xam naa la moom.
buur xam na mu baax. maa ne la yaa ngi neexal fi sa balla joxal fi sa balla téléphone bi ñoom. mais Alaaji Sàppali moom il faut que ma ñëw seet si la ñu waxtaan nag. gëj ñoo waxtaan. jox ko téléphone bi moom fi sa balla ñu waxante. waaw. waaw. Alaaji Sàppali. ah. loolu yëpp mën na cee am. non mais pour pas la business la. ah waa ani bopp si ndax. moom si ndax mu ngi fee dem na Côte d'Ivoire. dem na Côte d'Ivoire. dem na Côte d'Ivoire waaw mais moom Côte d'Ivoire am boobu du ko xeex téemaa ñëw Sénégal. daa dem Côte d'Ivoire comme moom mi moo gën. non mu nga Côte d'Ivoire de. ah mais fii sa bala xam na kii Zarko de mais de yéen médical bi ngeen di wax foo leen ko déggee buur. su doo ko WhatsApp. médical bi laa foo ko déggee. ah. ah ok. seulement li dalul sama xel wax naa ko j'ai pas aimé Zarko war a combattre le 17 MMA. j'ai pas aimé. Il a fait une très grave erreur mooy que mënoo am combat bu capital mel ni sa diggante ak Sa Thiès. ñu toppal ci diggante bi dara je ne suis pas d'accord. te dégg nañ promoteur bi mu ne bëggul d'accord ci. non c'est pas le promoteur mais c'est le règlement du CNG. moom du ko bëre day sonal boppam rek. dañu ñibbi Sénégal moo gën te préparer combat bi. parce que lan moo ko ci nar a fekk lu ko ci nar a fekk. Zarko dañ ko nar a dóor mu kaw mu naan noonu damaa kawul avant maa ñëw looloo ko nar a. fi sa baal doo noppi. moom moo koy wéet. jox ko dëgg la dëgg la dëgg la. bu dof loo dem combattre ko daan bu ko CNG teg kenn mënu ci dara. te yàlla nañ ko dóor mu nelaw foofu sax. far nit ki dama koy far ci dëgg. mais est-ce que wax nga ko. mënuloo am combat bu capital comme combat bi. kenn neewul pour combattre di MMA mais MMA y a des risques comme du risque. waaw bi ñu ko dóoree mu nelaw mu xam dëgg la. donc moom dafa mënoon na focus ci combat concentré wu ci sa combat. lii ma la wax ni ci téléphone moom laa ko wax. d'accord am na. je ne suis pas d'accord. waaw non yow moom doo jaay kenn. non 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 non. fii sa baal da nga loo xam. arrivé tey dina yàq loo xam ne ci carrière am tey. la mu doon def dara ko quand même. dëgg la dëgg la dëgg la. Sàppale. Sàppale. booy lan. waa ji wax nañ ko mu ñibbi si moo gën muy rey boppam foofu du fa xeex. yow ak Lamine Golo yéen a ma gën a sonal ci combat bi. yow doom jàmm yow tànk laa mi ci jéem doom jàmm yow. Lamine Golo nee na benn sëriñ moo ko ni maa ngi ba Fuuta xaw ma Linguère di wuti ay sëriñ. waaw ma ne ko Lamine Golo ma ne ko laaj ma faat ma kon ma dem Seeraas wut fa xar mu jigéen mu musta def bakkaar. bu musta mooy. ñëw toog ko ceebu yàpp. xam nga géwël daa bëgg yàpp. non man damay xuuxal nii rek nag mais yenn extrémité yi vraiment yéene naa Zarko ndam vraiment c'est tout à fait normal mais teewul nag. Salif dañoo am relation muy suma rakk jox ma cër lool nag wax dëgg yàlla yonti bi. sa xarit la. waaw donc man nekkuma ci level boobu quoi kon nag laa leen ndam. sa xarit la. bu leen du ma tax a xaru baabare sax ba ba ñu def félicitation ne Zarko du courage waaye ñu ne wuti leen man sportif la. te incha allah loolu yàlla na am sax. waaw yàlla boo xam li xaw ma ko yow dama yaa nga yow. loolu yàlla na am sax yàlla lañ wax du courage Zarko. acca dégg nga nag buur gee lu mu wax ànd ak nit boo ko waree wax dëgg tamit danga koy wax dëgg. dégg nañ mu ne Zarko amul droit dem di compétir yi am combat bu mag parce que di ko ciy fekk di ngeen CNG. léegi lu fa xew. tey boo fa kaawoo. di nga toog 2 mois yoo xamante ni doo bëri te loolu la perte maa la ci. borom làmb ak sëriñ tariyaax yi bëgguñu ko leen di wax dëgg. bilaay wallaay. mu ne borom làmb ak sëriñu tariyaax yi bëgguñu ko leen di wax dëgg saa boo leen dee wax dëgg ñu jàppale noonu. saa boo leen dee wax dëgg rek ñu jàppale noonu te làmb dafa am du rêve. ay réalité la. bu rek Sa Thiès rek ci pression doy na tàkkusaan ci làmb. waxantuma dara Sa Thiès mu entraîné bon. Sa Thiès mu 11 Sa Thiès mu la daanoon nga war a ñëw jiwaat revanche combat boobu Zarko neneen la ko war a préparer sax pas dem Côte d'Ivoire ndax Côte d'Ivoire bu doon mayee ndam kon Tapha Tine du waaj fi Balla Gaye 2. yow dara am
mën nga am volume mën nga am yeneen ak leneen mais pour 7h35. cardio 7h35. bu mën a liggéey pour daan Sa Thiès naa la wax leen de Zarko bu bëggee daan Sa Thiès faw mu rapidité Zarko bu bëggee daan Sa Thiès faw mu rapidité Sa Thiès ay yolo yi du ko daan de faw nga rapidité gaaw teg gi bëreeg moom bëree mag bëreeg moom ci suuf xeex Sa Thiès ñi ko daan ñëpp ci làmb la ñoo xeex ak moom Sa Thiès ku ñëw négocier ak moom doo ko daan te Zarko du xeexkat. d'accord xaaral ma dugal suñu grand frère bi moom mi ngi Paris. du xeexkat de. Paris lay wootee Adja frère maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi yëpp.